asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di leen ndokkeel ci benn fanu tamxarit bi tombeek àllarba seen mbokk El Hadj Malick Guèye moo fas yéene waxtaan yi ci jëm ci wàllu cosaan tey na waxtaan yi ñu koy jëmee ci cosaan mu mel ne nag tey mooy suñu premier atum jullit tombeek àllarba ñu mercredi mag ñi nag yàlla daa dogal ci ñoom daaw jël lenn dugg ci ak neen daawu ko def lu mu mën doon rek leen ci dugg ak seeni programme ñoom seeni mbexe waaye teg ko ci xam-xam comme jamono nag daa xaw a ñàng bari ay gàllankoor bari ay jafe-jafe kon nañuy bàyyi xel démb may faral di wax ci sama biir wax cosaan mu mat a bàyyi xel la ndax xorom bu seey ci dex lu ko waral mooy cosaan waaye feneen fu mu génn rek bu ko defee ci am ndox rek di daal di seey benn fan at mi ma ngi daan ci bàyyi xel yu baree bari ci wàllu gàllaaj waaye lu jëm ci wàllu sarax te jigéen na leen tam ñoom leen daan def jigéen na leen lool kon ñu bàyyi xel lu mel ni tey jii mooy àllarba bu duggee at mi àllarba kon sarax bi bokk na ci ko man nga génne lam bu ñuul saraxe ko wala jaaro bu ñuul saraxe ko wala juróom-ñaari mètre karkaar nga saraxe ko wala nga rendi ab gàtt bu ñuul saraxe ko wala nga rendi aw nag bu ñuul saraxe ko loo ci am ci yooyu baax na maa ngi tamit fonkan nañu bu ñuy duggee ci am at bu bees dañuy xaaj seen yére yi saraxe genn wàll fonkan nañ tam bu ñu duggee ci at bu bees dañuy jël seen poids mooy seen gisaaw yaram xam bu mu toll génn ko ci dugub saraxe ko fonkan nañ tamit at yi nga xamante ni ñoom loolu lañ am ñu natt ko ci ay kilo jënd ko dugub wala ceeb saraxe kon lu mu ci mën doon rek sarax moom lu am solo kon ñu bàyyi bu xel bul fàttee abonné bul fàttee abonné